rapporter les propos d'un avocat français yaa ngi dégg donc loolu yëpp soo ko jëlee man je pense que en résumé duma am commentaire bu particulier bu may wax ci moom d'autant plus d'ailleurs que man su fekkee ne Juan Branco. mais la présence des nervis ci espace public yu rawatina violence c'est une réalité monsieur le ministre aussi. nga wax ko sànq def na point de presse am nee na woy man mi sama bopp bokk naa si ñuy yóbbu CPI parce que il a des dossiers selon lesquels du moins man dama bokkoon si ñuy recruter nervi mais loolu c'est fallacieux vraiment bu ma ko déggee dama ree ma ne ah kon de saa yi nag dëgg-dëgg tey am naa conviction man que ne saa waay daal ay dafa toog rek ay xale di ko envoyé ay affaires yu xew ay waxtaanu mbedd dañ ko envoyé ah xam nga booy dañuy toog seen koñ yi non dégg nañ daaw ci nervi yi la bokk ñu jël ko envoyé ko Juan Branco mu daw noté ko loolu la def. mais la présence des nervis est une réalité. non man gis neen nervi bi ci vidéo yi aussi monsieur le ministre. réalité parce que man ba léegi fi ma toll nii li may jàpp mooy li ministère de l'intérieur wax man loolu laay jàpp te ministère de l'intérieur li mu wax c'est très clair moom au contraire dafa dénoncer la présence des nervis maintenant nag ñu génnee ay vidéo wane man loolu ça ne me concerne pas man jàppuma loolu parce que man sama état laa gën a jox crédibilité que benn média international bu nekk à 1 milliard de kilomètres di def ay commentaires di jël ay vidéo yoo xam ne xaw ma nañ ko taxale xaw ma nu mu demee man vraiment bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy jox du crédit à ces médias là man je préfère donner du crédit à la police je préfère donner du crédit à la gendarmerie fi may daanele ay gars yi maa ngi ci cuuraay dëmm bi ba léegi c'est man cant Juan Branco gi ci laa nekk di waxtaan ak patriote yi dama bëgg ñu organiser cant gi quoi loolu mënul ñàkk daal instant yi gars yi dëmm yaa ngi jëfur de xam nga dañuy wax naa Ousmane Sonko cuuraay dëmm la mais nag non Juan Branco cuuraay nooxoor la Juan Branco cuuraay nooxoor la instant yi dëmm yëpp a jëfaru fi mu doon nii ñoom ñëpp la seen fi di dem gars yi nañ waxante dëgg rek xool leen action yi ni mi demee sa waay fi mu toll nii ñoom ñëpp la seen fi di dem boo leen bëggee dégg-dégg Juan Branco bu waxee midi 1h ñu ne tër daw génn pour ton ko non waay ndekati ñii dañ ñoo yaboon ndekati ñii am nañ ku ñu faale ndekati ñii am nañ ku ñu ragal kon ñun gars yi dañ ñu doon fonto di ñu laccumee di ñu varajee di ñu kalajee mais instant bi yo alhamdulillah alaaji Juan Branco mu sell mi Seydina Ousmane yaa ñu indil Juan Branco Cheikh Mouhamadou Abdullahi Juan Branco yaa Cheikh al Ibrahima Abdullahi Juan Branco ay waay Juan Branco lu ma lay fayee waaye xaaral uti ku ma taggal Juan Branco mi waay Juan Branco doomu ndey Mati Branco ak Fatou Branco ak Omar Branco ku la musa ñaaw waaju la song ñuus nga koy Juan Branco yaay xale ba mu gul ñaar fagaat fanweer ak ñaar nga nekk ci tugul di dugg ci caay paay naa fi ci Sénégal Juan Branco sigil nga Sénégal sigil nga Afrique sigil nga Seydina Ousmane sunu sangu tedd bey Branco kon yore at yu teg ñaar nga am jàpp magum juróom benn fukki at dugg ci caaya ji jaral ko muy toog di mbiib yu tooy yoo xam ne ku ci yam de Juan Branco doo nitu fii ñun yow rek la ñuy topp ñun patriote yi yow rek la ñuy topp jërëjëf sëñ Juan Branco gaay no Juan Branco mu ngi faj sama xol bi Juan Branco Juan yaa ngi seral sama xol bi te yaa ngi seral xolu sénégalais yëpp nag mais dafa am lu ma gën a neex gis ngeen démb conférence de presse bi nga xam ne moom la doon def dafa am loo xam ne moo ma ci gën a neex loolu kese ma ci neexoon te gars yi xool leen vidéo bi ngeen diglu bu baax. Bonjour maître, j'ai deux questions à vous poser. La première, quel est votre commentaire? Parce
Parce que d'après nos informations, les jeunes qui étaient dans la rue étaient recrutés par des responsables politiques. Quel est votre commentaire sur ces personnes qui ont recruté ces jeunes pour qu'ils descendent sur le terrain? Ma deuxième question, c'est de savoir votre commentaire sur le discours haineux et criminel des opposants comme Ousmane Sonko, Déthié Fall et autres personnes qui font la politique au Sénégal. C'est Mamadou Ndiaye, binationaux. Merci. Je vous invite à nous transmettre tout élément de preuve qui aurait trait à ces allégations, qui pour l'instant me semblent plutôt participer de la stratégie de offuscation des crimes contre l'humanité qui sont commis, et donc d'une certaine façon vous en rendre complice. mais gars yi neexul ba neexul mais Juan Branco mi am na ay maamu géwél de tet kii moo saf làmmiñ mais gis ngeen Juan Branco la mu reprise, gis ngeen la mu demi volé, gis ngeen biu Abdou Diallo bi mu dugaloon ci contre Brésil, gis ngeen ko reprise de volé bi wëp journaliste bi dafa dajale ay phénomènes yu tooy xëpp bind, xam naa nag ndeysaan da ko waaj ay question moom la quoi. Dégg ngeen li mu ko laaj, di ko laaj ay laaj yoo xam dara du ci dëgg, naan Ousmane Sonko day woote ay pour ñuy génn di xeex ak ay opposition bi. Gis ngeen wax ji ñaaw ju nekk mu wax ko. Juan Branco da ko bàyyi ba mu wax ba dajale mu dugal ko ku pan, nee na ko demal nga indi preuve non li mooy demal jàngiwaat sa àlliwa ji mokkul la ilaha illallah. temps ñu nekk daara ji jàng alxuraan, bu fekkee da nga ñëw nga indi sa bindu quoi, léeg-léeg bu fekkee mokkaloo da ngay sëgg ci côté sëriñ bi rek, bu xawee xool fee di wax rek nga commencé wala bu la xoolee nga wax benn aaya bu dëgër, benn baatu alxuraan bu dëgër quoi, bu nekkaatee si leneen nga commencé sëriñ bi da lay comprendre, day xam ne yow mi yaa ngi tappale, da lay bàyyi ba nga ba pare mën la pare nga ne waaw, nga yaakaar da ngay jug dem ñibbi de, mu joxaal la sa téere na boole ceeg benn kuu nag demal jàngiwaat sa àlluwa yi. loolu la ma fàttali quoi, parce que Juan Branco ndeysaan Juan Branco day seral sama xol bi, xaaral ma kii quoi, ma seral sama xol bi man tamit tuuti, ma seral sama xol bi tuuti quoi. Vraiment man Juan Branco ni may def ni may def maag yàlla képp ko xam. guddi yuñ toll nii pop Juan Branco ku mu tudd saw tur doo nelaw. man xoolal leen ma foofu ba xam tudd fa turu Moussa wóorul di man na maa jaawale gaay tudd ma fa wóorul. Et monsieur Moussa Fall. man moom boo bëggee dëgg-dëgg Juan Branco laa gën a ragal ci Ibou Ndafa du defee dara jël sóob Juan Branco c'est mu gën a neex day dugg ci ay caaye paa yi quoi. gars yi like leen vidéo bi instant bi vidéo tay boobu vidéo relax laa koy def, relax damay wax lu ma neex. gars yi yéen aimé vidéo yi nag, yéen ñi nga xam ne am na ñoo xam ne fii laa leen koy waxee, am na ñoo xam vidéo bu ma dugal duñ ko raté, ñoom duñu raté sama benn vidéo mais duñ abonné man nag ñooñ jaaxal nañoo de Sénégal nag benn instant dafa neex, yow doo raté sama vidéo mais doo abonné, da ngaa abonné rek du la wàññi dara, abonné nga like vidéo bi bu ko defee gàmm gi ñuy waajal gàmm Juan Branco nga mën a bokk si cotisation yi sax, joxe sa 1000 francs jour gàmm gaa nga ñëw toog. Juan Branco mooy def conférence bi nag, gars yi like leen vidéo bi. Juan Branco doomu ndey Mati Branco ak Fatou Branco ak Omar Branco kolo mo sa ñaaw waaju la song ñuus nga koy Juan Branco yaa xale ba mu gul ñaan fagaat
fanweeri at ak ñaar nga am nekk ca tugul di dugg si caay paay naa fi xii ci Sénégal Juan Branco sigil nga Sénégal sigil nga Afrique sigil nga Seydina Ousmane sunu sang bu tedd bey Branco fanweeri at yu teg ñaar nga am jàpp magum juróom benn fukki at dugg ci caaya ji jaral ko muy toog di mbiib yu tooy yoo xam ni ku ci yam de Juan Branco doo nitu fii ñun yow rek la ñuy topp ñun patriote yoo rek la ñuy topp